ñu jàll beneen bi moom ab chauffeur la bu nekk ca port autonome de Dakar. moom it dañ ko teg loxo fële ca hôpital Abass Ndao mel ni am na lu ñu ci lu mu doon jëf waral ñu teg ko loxo. waaw moom nag daf doon faral di dem ci hôpital Abass Ndao bi nga xam ne moo nekk sax ci wetu commissariat bu Médina. chaque ngoon dafa daan dem waaye moom du bokkul ci personnel ba. comme ni nga ko waxee nekkul itam koo xam ne day fat chauffeur la ci port bu Dakar. moom nag chaque guddi daf daan ñëw la mu fa daan ut si mooy daf daan sàcc si. ndax bu ñëwee day ronde dugg ci néeg yi bu gisee ngay nelaw mu am loo xam ne nag daal dina koy jël li ko feeñal mooy dafa am ab soxna boo xam ne doomam moo defoon ab crise mu nekk ak moom mu mel ni dafay nelaw waaye ba mu ko tourné daf ko gis muy jël portable am muy ab portable iPhone 11 simple boo xam ne daal dina koy gis ci noonu la yuuxu nit ñi nag daal di ñëw ci couloir bi sax lañ ko daal di jàppee yóbbu ko ci commissariat bu Médina moom mi nag bañ ko jàppee am na ay kàddu yoo xam ne daal moom faal mi daal dina koy wax dafa nié fee yi laata nag muy wax takk der yi ne leen moom daal xamul sax lan moo ko yóbbu ci hôpital bi ndax dafa utiliser woon li nga xam ne moom mooy crack muy ab xeetu sinébar nee na nag bu mu ko defee dafa amoon impression que daal ay nit yu bari dañ ko doon topp di ko dàq mu ñëw làqatu fi nga xam ne nag moom mooy hôpital bi waaye kàddu yooyu nga xam ne daal dina ko yëkkati convaincre lu enquêteurs yi tax na nag daal dinañu koy teg loxo dinañu ko yóbbu ci tribunal Franck bu Dakar ngir ñu daal di koy àtte. laaj na surveillance bu baax ci hôpitaux yi. waaw su fekkee lu mel ni dafay faral di am xam nga nit ku feebar moom am na leneen loo tal lu mooy nekk di xool. kana lay yëndoog di xool la mu lay sàcc ak yooyu. loolu moom hôpitaux yi seen bopp ñu war a jël seen matukaay ci wàll. ñaar yooyu la je pense que sécurité yi ci hôpitaux yi jàpp naa ne war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax parce que yenn saa yi yow mi fay dem sax da nga am l'impression que fii nii c'est-à-dire yow mi fiy dugg par exemple da ngay dugg ba egg fenn fii gisoo kenn ku la ne taxawal wala foo jëm ngay xalaat nit ki nga xam ne tey nit bu mal intentionnel bu fekkoon moom la tey am na possibilité pour def yenn yu bëri li nga xam ne itam ay xeetu drogue la ci réew mi dañ ko war a xeexee ñu xeexee ko fa parce que mën na nekk yoo xamante ne day créer situation yu doy waar. am impression dañ ko doon daax. am façon bu ne am na de du ma ne am na waaye du ma ko weddi itam de. waaw Pape ñu lay daax ji ba nga mën a jël téléphone ku ñu daax kañ da ngay daw nag. waaye nga am temps wu jël téléphone te tu as l'impression que ne ay nit dañu nekk si ginnaaw di la daax. hôpital sax waaw maanaam saa yoo ko jëlee rek ci hôpital boobu nga jëm. daal leen ak jàmm loolu mooy li nga xam te ne moo xew fële ca hôpital bu Abass Ndao kon mi ngi noonu jot na ci hôpital yi te ñu am ay contrôle yu war comme am na ay médecins yoo xam te ne ña nga fa naka noonu ay gardiens yoo xam te ne ñu ngi fa war nañu wër hôpital bi te it di xam ña fa nekk ña fa bokkul ñu mën leen di génne ndaxte ku jug sol blouse blanche ñu bàyyi la nga nekk ci biir di wër ak a def yëpp te loolu lépp dara wóoru ci ndaxte kooku kii ni mu def mën naa jël ay garab wala leneen loolu lépp dara wóoru ci ma dafa vigilance ci biir hôpital yi war nañ commencé di am bu dee am na ñu yokk ko ndax ñi tawat ñoom duñ mën a contrôler yu bëri bëri te bu dee ko saay-saay rek mën naa romb sax ay garab jàmbur jël ko mën na faa romb ay téléphone yóbbaale ko loolu lépp dara wóoru ci te hôpital ñu bëri bëri buñ demee rek dinañ féexu léeg-léeg duñ laal leen duñ xool fan war a teg seeni bagage seeni saak ak yooyu bari na ñoo xamante ne loolee leen fay nekkee di jël yeneen yoo xam ne moomuñu ko kon jot na ci ministre bi tamit mu digal ñi di hôpital dina xam ne noonu war di def ngir ñoom ñu mën xam seen limite ndaxte yooyu bu dara manqué woon infirmier yi leen koy jiiñ wala ñeneen te fekk na léeg-léeg mën na ci bañ a taqe bañ cee laale ci yëf yu mel noonu